ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum professeur maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sëñ Ba. vidéo bi nag comme ñu tëjee ko vidéo semaine yi dañ koy ak fast track lañ koy def maanaam comme ci weeru koor lañ nekk ban conseil ngay jox ñi nga xam ni dañuy feebar ñu leen di tere koor ñuy forcer di woor loolu lan nga leen di conseil. waa li leen di conseiller Pape ni nga ko waxee ni ku feebar moom même bu dul dara wér-gu-yaram bu la médecin ne bul woor rek bul woor parce que bu fekkee médecin moo la ko wax laa wax bul woor parce que charia may na ki feebar bañ a woor kon ki feebar dem ci médecin bi ni ko munoo woor kooku bu mu forcé parce que su boobaa dañ ci loolu l'islam moom bëggul kenn kuy lool donc sa santé mayu la ko sa santé la ñuy waxtaane santé mayu la nga woor bul woor waaye rek na fekk médecin wax la ko ki nga xam nag moom day tànkuwaale feebar ngir bañ a woor kooku loo koy conseil. kooku moom la woor rek kooku am njóobeen la waaye njóobeen yi moom bu koor gi ñëwee rek estomac yi génn ak kii génn c'est-à-dire que nit ku nekk nag xam nga sa bopp ginnaaw médecin bi nit ku nekk moom xam nga sa bopp ki nga xam te ne wóor na ko ni demul ci médecin mais wóor na ko ni mënul woor ndax feebar la loolu aussi mën na am mais kooku tamit teggil nañ ko koor bu mu woor mais ki nga xam ne wóor na ko ni moom mën na woor mais moom moo indi feebar boppam rek wala mooy yaakaar ne rek mënta woor mu rafet ci njort ñun mën naa mënumaa woor njóobeen yooyu moom dañoo war a woor waaw loolu moom mënta woor la ma ko médecin wax wala yaramam xamal ko carrément ba ñëpp xam ne kii mënta woor loolu moom mënta woor. jërëjëf professeur. jërëjëf.